tënkal ko rek li ma ngi tënk daal lenn la rek maa ngi ndokkeel ñëpp ci bis bu tedd bii ñu nekk waaye rawatina xalif général xaadiriya ak ñi bokkal maam bu Kunta yëpp ñu ngi leen di ndokkeel di leen siyaar ci bis bu tedd bi waaye nag di beral nuyoo ak siyaar sunu mbokk sunu xarit sunu rak di Cheikh Abdourahmane Kunta Njaasaan de yaatu na waaye jëmmam jiite moonu yëg moo tax ñu yëg ko ndax sama digganteeg moom diggante bu yàgg la mën nañoo wax ne diggante bu yàgg la ndax diggante waajuru mu jigéen ak sama waajuru jigéen benn lañu woon kon moom jàpp naa ne ñoo bokk ndey waaye diggante waajuram bu góor di alxaaji maam bu mii fi jóge barki dem ak alxaaji Mamadou Lamine Bara benn la woon man lu ma mës a am ci alxaaji maam bu ci jëmmam ji la jóge dem naa ba man ak moom ak yàlla ak alxaaji maam bu rekk ñoo nekk ci benn néeg mu wone loola sama diggante ak moom kon moom ñu ngi koy siyaar bu baax ci bis bu tedd bi di ñaan ci barkeb maamam lépp lu mu ci bëgg ak lu mu ci ñaan sunu borom defal ko ko ndax ku baax la ku yaru la ku ami teggin la ku bëgg maamam la day sagal maamam fu mu toll kon bu yàlla dogalee bis bu tedd bii nekk ñu ñëw fii ñun ñëpp ànd fas yéene ko ànd ak moom ci jikkoom la ndax du xeebalul kenn bisam loolu xam naa ko barki démb la sama mag wàcc liggéey sëriñ daam mi mën na ko seere daa bàyyi yitteem yëpp ñëw ànd kook man lu may def màggal sax su jotee màggal gi weesu rek daf maa woo sax di ma tooñ ne ma maa ngi France mais xañ na dinaa ñëw ndeka boobu dafa ma doon tooñ ndax su ma ko gisul rek damay yaakaar ne gisuma sama nit te wax dëgg yàlla mooy sama lépp moom muy Serigne Abdourahmane kon nag ñu ngi koy siyaar ci bis bi ñoo bokk bis bi waaye nag moom dañ ko waxee rek maamam mooy Rasulullah te ku xam sëñ Tuubaa mi nga xam ne ñun fa lañ soqi ko xam lam mel ci yonent bi rek nga war a xam ne maanaam jëmm ji war nañu ànd maag moom wallaahi ndax sëñ Tuubaa day boppam lenn rek la ko tuddoon muy Xaadimu Rasuul bëgg na yonent bi bëgg goo xam ne moom kenn mënul la wax fu mu toll ndax nee nañu nit ñëw na di jaay ay rasul baatub rasul boobu mu dégg rek tax na mu wecceeku ko kase ak leneen loo xam ne maanaam sëñ Tuubaa mel na ko ci yonent bi nee na mën naa waat ci yàlla ne sama dund sama dee sama noflaay sama lépp jox naa ko yonent bi ni bëgg gi ma bëgg yonent bi itam weccee naa ko sama doom sama alal sama deret lu ma am rek weccee naa ko jox kon nag ku xam sëñ Tuubaa xam ne dafa jeex ci yonent bi moom mii muy sëtub yonent bi waaye def na ma lépp def na ma ne ñoo bokk lépp maa ngi moom du dugg ci lenn te waxuma ko li suñu borom di boole itam boole nañ ko ndax 2016 damaa dem Màkka ñëw 2017 moom mii mu dem Màkka kon mel na ne maag moom ay peer lañ maag moom te loolu fan yii rek maag moom daje nañu ca Paris te booba ma nga ci yitteem mais sopp gu ma sopp ak bëgg gu ma bëgg da bàyyi yitteem yëpp ñëw ba 18e te fa mu xaj na fa muy jógee mën naa sori sax waaye sopp gu ma sopp tax mu bàyyi yitteem yëpp ñëw ba 18e fekk ma ba muy dem mën na ne sa waaykat ab sëriñ la waaye daa jël addiyam ñëw jox ma ko barke alxuraan
barki dem mu màggal Touba lu mu andiwul sama kër amul barki Sëñ Touba këram sax laay wax lu mu fa andiwul amul lu ne la fa andi kon jëmm ji képp ku jóg ngir ñëwal ko rek danga ko fay borom ndax tànkam lu kenn ku baax la ku bëgg xam nga li ñuy wax naan Sëñ Touba li mu doon wax naan maanaam sama maanaam daa ami sët yoo xam ne da leen di tiitaroo waaye moom tamit maama am na sët yoo xam ne moom mii ci la bokk ci ñu muy tiitaroo ci la bokk man xam naa loolu ndax lii yëg rek moo koy fay man barki démb laa jóge ci màggal jóge ci sama mag wàcc dama dégg yooyu yëpp ma boole ko waaye jëmmam ji lu mu mën a lu nekk war a mën a nekk ci man lu mu mën a doon ci àdduna man de gëm naa ne maanaam yëfam du ma ko tànkam lu ma ku baax la kon nag Kunta ñu ngi lay ñaanal baax ci barke sa maam ju tedd ji suñu borom guddal sa fan wéral la yokk la man de sama bëgg-bëgg mooy Njaasaan gii ñu ne bu la fi kenn raw bu la fi kenn mën bu la fi kenn fawxa ci leen ndax ñun yow lañ fi am yaay lépp ci ñun waaw kon nag ñu ngi sant bu baax ñu ngi lay gërëm bu baax di gërëm sërif mi tam di sa wëllal di sa xarit ndax lii firnde na ne seen diggante lu am la ndax at mu ne mu jóg ñëw ànd ko yow kon nag ñu ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal ci barkeb Sëñ Tuubaa mi nga xëy na ñun moom la ñu am sunu borom yàggal la fi daal amiin waaw yow daal sunu sag nga fii ci Njaasaan wax dëgg yàlla suñu sag nga feneen it waaw xam nañ ni ñu jàppee xam nañ fi ñu teg xam nañ lépp kon nag ñu ngi lay sant bu baax sëriñ salaamaaleykum wa rahmatulah kàddoom te bokk ci Sëñ Tuubaa donc man naa ne ko sëñ bi waxaale nga nu ndax fu mu waxee ba pare ñun daan ko nangu ci biir rawatina nag mu def na baaxoo def wax kàddu yu rafet jëmale ko ci jëmm ji nga xam ne man mii day wax dëgg yàlla moo ma tax a jóg waaw ñaari bu ma ñëwee Ndiassane sax man fii laa yem rek ci buntu bi delluwaat pour wane wax dëgg yàlla fi ma ko teg waaye nag wane fi ma ko teg mooy wane fi ma teg te fi ma teg fa la teg ñëpp ndax keroog ci gàmmu gi rek am na foo xam ne maam moom mii ñoo fa yendoo ndox te xam naa ba mu fa jógee wër na ci kër yu bari ndax moom yàlla da ko démbale may ko mu matale macha allah ndax li sëñ bi wax ci moom mu seq ko moom loolu la seq ñu bëree bari man mi de loolu seq man tamit xëy na liggéey moo gënoon a bari ci li mu seq waaye doomi soxna ji dafa feeñ ci biir ba mujj mu dominé moo tax ma jug ndax xam naa ñi may liggéeyal bari na la ñuy xeloo it bari na waaye ñaare yu ci bari doo ci dem waaye moom mi de lu mu xelu lu nekk su ma seen ñëw teew ci mu gis ma def fi nekk ni sax Tuubaa sax laa jëm nii ci benn kiiw alxuraan buñ fay def ci benn daara waaye dama ne bu ma jógee foofu rek bu ma jógee fii rek continuer foofu waaye mënu maa ñàkk a jaar si fii di kontaan laal ma gisee kàddu yi dégg sëñ bi di ko wax sax man daanaka xam naa maa la ci gën a kontaan waaw ndax mbir la moo xam ne mii wax dëgg yàlla lu ñu gis ci yow la buñ ko gisul duñ ko wax buñ ko gisul toon it duñ jóg donc mu mel ne daal li ñuy mën a wax mooy lépp lu sëñ bi ñaan léegi yàlla na ko yàlla defal la ko Ndiassane gi de wax dëgg yàlla am tiitar nga fi ci ñu bëree bëri man bu ñu waxee Ndiassane sax man yoo la fi gën a xam donc loolu nag dañuy ñaan yàlla mu jëm kanam yàlla dëggal sa taxawaay yàlla bàyyi la fi bu baax a baax te yàlla may la ba nga xam ne bii comme ni mu ko waxee Ndiassane gi kenn du la fi ëpp maqaama ndax liggéey nga ko ci doomu aadama yi te doy nga ci yaakaar en tout cas li may mën a wax daal mooy kontaan naa lool bëgg naa lool di sant sëñ bi di la sant nag bu baax a baax di siyaar aussi xalifa bi waaw nga jotale ko suñu cant ak suñu ziar waaw loolu laa amoon ci lu may wax moom nag nit ku baax la ci man ndax dañuy waxtaan ci lu bëree bëri waaw day ñëw ci man di waxtaan ci lu bëree bëri waaw ndax sëriñ la waaye jàmbaar la te xam naa ne gis naa ko ci yoonu liggéey aussi waaw te loolu daanaka li tax mu koy def nee naa ko yéen def leen ko pour alal ndax bu ngeen toogee nit leen fi war a fekk leen fi fekk
waaye su ngeen ko dee def da ngeen bëgg a dimbale jaam ñi war leen aw yoon waaw donc loolu nag gis naa ne mu ngi ci def teg tànk bu baax a baax a baax ñu ko ci encouragé di ko tàllal loxo tamit di ko wax ne wax dëgg yàlla nu ngi ànd ak yow ci lépp loo xam ne daal yaakaar nga ne war naa mën a dëggal sa taxawaay ànd nañ ci ak yow incha allah jërë ngeen jëf loolu am na jërëjëf kàddu yi rafet na macha allah. bisimilah billah minallah wa ilallah wala xawla wala xawata illa billah mbokki jullit yi mbokki Sénégal mbokki Njaasaan mbokki Tiwaawan mbokki Touba ñu ngi leen di nuyu ku nekk si turam ak santam di leen ndokkale si bésub juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun ñooy njabootu Serigne Bara Diouf nitu yàlla ki jógee ba Sambe sant yàlla man ma tudd Cheikh Dansar ànd ak Cheikh Ali Seck ñëwoon seet si suñu mag suñu wëlëre Cheikh Abdourahmane Kunta sëñ bi yabal ñu pour ñu ndokkale ko si taxawaayam si islam si taxawaayam si kër gi ak wëlërante bu mu wëlërante woo ak Serigne Bara Diouf nitu yàlla ki kon bés bi bésub ñaan la bésub ziyaara la ñu ngi koy ziyaare di ziyaare mboolem kilifa yi ñu fi fekk di ñaan li nga xam ne moom la ñu mébét pour Sénégal mébét ko pour àdduna bi muy jàmm te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi diineb islam diineb jàmm ñaan yàlla jàmm jooju yàlla dëppale ko si Sénégal dëppale ko si àdduna bi ñu ngi rafetlu taxawaay bu baax a baax jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatullah. leen ziar di jiital si nuyoo bi Cheikh Abdou Fatah Mbacke Alaaji Baara di borom kër gi di si teg Serif Aboubacar Aydara di sama frère di si teg sëñ Dansar mais nga xam sëñ Baara moo ko fi yabal sëñ Baara Diouf Sambay yabal délégation bu rëy di sama waaju ñu koy nuyu di nuyu ñoom Mbay di nuyu Oustaz di nuyu kilifa fi nekk yëpp di nuyu suma xarit sunu mag sunu lépp moo ci am directeur général bu SEDAP di kilifa gu ñàkk jot di kilifa gu oyof yor liggéey bu rëy ci réew mi mu nekk ku ñëpp amlante ak jàmm ku borom réew mi bàyyi xel ne sunu jëmm ji tax moo war a dem Touba ñu àgg si bis bi pour màggal ñu ziar ñu loolu réy na si ñun gàmmu Tiwaawan rek maa ngi moom a nekkoon si benn kër kilifa mu nekk nit ku baax ndax heure bi sax du heure cérémonie bi moo tax sax moom ñu war a jël kàddu pour seede ci moom waaye sëñ bi ma lay nuyoo leen moom nit ku baax yàlla baaxale ngi kilifa gu màgg ngi waaw moom naxor waaw xaritu Galaye Kaltoum la waaw mu nekk kilifa gu baax am cër si këru diine yëpp am cër si réew mi yëpp kon bu ñëwee tey teew si bis bi dañ leen ko nuyoolee di ko sant di ko gërëm ndax amul jot waaye xam ne bis yonent bi fu mu manti ne dina ñëw ziar des fois day ñëw ziar yam fee rek dem dafa oyof ni la toll waaw sa cër bu rëy la am ci yoon bi si réew mi waaw ñu ngi di sant bu baax di ko nuyu di ko gërëm di kontaan ci kàddoom yu rafet yi mu wax si ñun ndax ci moom la nekk ndaxte wax dëgg yàlla dinañu wan yoon wu yaatu ci liggéey bi ci côté yëpp dinañ ci xelal ànd nañ tukki yu bari bitim réew ba heure bu ñu gisee rek même conseil bi ab sëriñ day liggéey ab sëriñ daara ab sëriñ bay loolu tax mu bàyyi lépp ñëw am na loo xam bu ñu ko wootee du kenn du ko fa gis kon dañ koy sant di ko gërëm ngeen ñaanalal moo ko nit ku baax la di sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jox délégation sëñ Baara bi mu sànni ci kàddu ñoom daan mu ni damaa fiir sax nit njëkk ma taxaw si wetu armée rasulullah doon nag mosuma teqale ko ak moom mu ni loolu daal bu dee am naa naqar boobu wax am naa ko seen Fallou ni ko papa bu ko waxati maa koy dox waaw maa la wax lii kon ku dem Touba ab murit bu dem aji mag naka sante seen Fallou alhamdulillah waaw buntu boo jaara nag dem mag baax na waaye boo ko jaara si waa kër seen Fallou loolu beneen mbir la te gis nga seen Baara bi wóolu yàlla la barke yenente bi maa la wax lii waaw mooy gis nga seen Fata mi wóolu yàlla bu mag la man maa xam loolu ndax xol bi dafa rafet baax bëgg lu baax barke maanaam moom léegoo du ñuy waxtaan xoolal moom booy wax dara si nitu yàlla yi tuutel buy aal du ko tey maa la wax loolu te nekkul nit boo xamante ni dafa féete fii wala dafa féete fee
moom daal macha allah mi ngi si yoon ba waaye loolu yaru baayam bu tedd ba seen baara ku xamoon baayam bu tedd ba wallaahi ak woyef ba ak tab ba waaw baayam de mu neex loolu ayam neex na de waaye wallaay waa ji wax na dëgg jamonom de si lu ñëpp si leen amee milliard waaw si jamono baay de billaahi ñun ñëpp si leen amu passeport diplomate ndeysaan ñun ñëpp si lu gën a tukki fu la neex nga dem bisu jamono seen baara rek laa gis da ngay tukki di dem bitim réew doo génne këyit xoolal këyit doo ko génne ngay doomi soxna waaw doo génne këyit laa la wax da nga daan dem si moom bu la tuflee da nga yegg ay aéroport di wàcc kenn doo laaj këyit man mii defal na ma ko këyit waaw man mii defal na ma ko man mii ñëw naa si moom pour que dem voyager dem Londres këyit génnewu ma ko musuma gis lii ku wér di laaj président Macky Sall waaw kon jëmm yi bu ñu toogee fii tey duñu toog seen place jërëjëf ndax ñun sunu maam Sidi Maxtaar Kunti seen maam moom seen Touba moo ko feeñal seen Touba lu mu wax si Sidi Maxtaar Kunti kenn waxu ko kon nag moom Abdoul Fattah bu fi nekkee xam ni mooy daral gan yi moom mooy borom bis bi moom mooy lépp te xoolal mbég bi mu am bu mu gisee fi njabootam yéen yi den sax fu mu toll nii da leen defal lu kéemaane ndax dafa ni ku fi ñëw man la ñëwal ndax sob bu mu sob bis bi waaye loolu yëpp bëgg ba mu bëgg Seydina Mohamed bëgg ko maamam Seydi Hadj Malick bëgg ko maamam yu baax yi moo waral loolu kon Mbacké nga xam ne yow mi yaay borom yëf yi ñun yow rek ñu ni àndal waaye yow la sa maam xewle ndax nag doom seen Tuubaa yëpp bare nanu de waaye chérifun bun chérif sa maam rek moo ko dégg chérifun bun chérif seen Fallou rek moo ko dégg loolu nag il faut nit ñi nangu ko seen Fallou c'est autre chose waaw ba tey koo xamante ne ay tuuram di faj aaja loolu la de waaw loolu la yàlla dogal te gis nga bàyyam bu mu toogee fii seen Alaaji Baara ku yéeme la woon Alaaji Baara bàyyam ndaxte gis nga li seen Touba xamee woon li seen Fallou xamee woon seen Touba noonu la Alaaji Baara xamee bàyyam seen Fallou Alaaji Baara dafa amoon benn noyyi bu mu daan def boo daan toog si wotam ba mu xooloo noyyi benn façon noyyi sa àdduna lay baax waaw xam nga ndax nit ñi xam nañ loolu wala xam loolu nit ku yéeme la barawul woon wax waaye lu mu mës a joxoon yàlla def ko waaw jamonoom neex na kenn xuloowul kenn xeexul ceeb yi niin na kër yi neex na wallaay namm nañ ko yal na yàlla dafa la jàmmam Mbacké ñu ngi lay ziyaara bu baax te nga xam ne yow lii loo fi wax rek lu fi waay wax rek yow la ko waxal waaw fii sa bis la lépp yow la loolu dama bëgg nga xam ko ndax seen Abdou yow yamoo si rek nga def karak waaye da nga ko def nawle def ko lépp bëgg ko ndax kuy xam day taal oto avant ñaari fan mu ñëw fii te fii këram la nag du fi ñëw di taggu de waaw seen Abdou xam na loolu من أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق أجدف لنني لخ مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا وعلى حبيبي